Daaru Bakhoum TV nang ko fa teewaaleel ca gàmm ya fa nekk ndax ku ne xam na ni gàmm gi département bi yëpp ay kër kilifa diina la te ñoom ñëpp koy màggal looloo tax mu fa mu féete sax la fa nekk ci gàmm mënut a matali lépp moo tax mu ne nag comme ñun ñim seqal liggéey kenn ku nekk boo demee fa ngay gàmmoo nga teewaaleel ko fa jotali ko am nuyoo jotali ko ab ziyaara nee na mi ngi ay sàkku it ñaan ci bis bi ne liggéey bi ñu ko dëkk ci département bi nee na ngeen ñaanal ko ci bu baax ba sunu borom defal ko ci ndam ci barki Seexul Xadim barki Seex Mor Faasa borom bis bi waaw nee na daal mi ngi leen di siyaare bu baax a baax amoon na yéene ñëw fi waaye comme ni ñu ko waxee gàmm gi moom dëkk boo dem rek ñu ngi koy màggal tey fële mu nekk di Bambey ak la ko wër la fa ne ci gàmm lépp sax mënu koo matale moo tax ñun ñu féete fii ci Baba Garage mu ne no nan ko wëral kilifa yi siyaareel ko ñu ñaanal ko bu baax ba liggéey bi ci département bi yàlla suñu borom mën koo matale waaw ñu ngi koy bu baax amin amin jërëjëf tabarikalla baaxam tabarikalla alhamdulilah amin amin رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا بي غنيت اليوم عبد الله قديما دواما بالذي اختاروا ربا به خطنيت اليوم عبدا بذكري واني اكوفنا روى النار وسبا نبس لقال الله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي دبا إلي البداية وهو مؤمن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجه مالا بتسخيري سلبا نويت نارنا لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت الخلق نويت نارنا لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار لأجرت مما لا عبادات بزياد رب الورى الباب مرامي يؤتيني مرب مقدم خديم له ملك عوسخ والخرباء نجاتي من الأعداء والبار والبلاء غريبا وحيدا من عزيز ملا الجربان هداني تعالى بعد ما كدت هالكا بجاه الذي خسين الهجم والغربى أنادي في سر وجهر وأرتجي صلاحي وإصلاحي بأعلى ci bis bi nga xam ne mooy bisu gàmmu bisu bi ñuy màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëkk bi ci Daaru Bakhoum nag ku leen xam-xam ne dëkk bu yàgg a màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy dëkku Sëriñ Mor Faasa Bakhoum dëkku Sëriñ Dóora Bakhoum muy dëkku Sëriñ Dóora Bakhoum
ñu ñëwoon fi nag ci ñaari anam li ci njëkk mooy sunu diggante ak waa dëkk bi rawatina kilifa diine yi fi nekk waaye beneen bi ci dolli ko di sunu diggante ak tànk yi nga xam ne mooy tànki ndaw loo xam ne sunu kilifa moo nu ko yónni muy Babacar Ndiaye président conseil départemental mi nga xam ne moo jiite conseil départemental bi fii ci Bambey mu waxoon ni kenn ku nekk ci ñun conseil yi commune ba nga féete gàmm ya nga xam ne am na fa ay kilifa diine nekk fa na nga fa dem yóbbul ko fa ziaram jottaleel ko fa nuyoom sàkkul ko fa ñaan loolu nag moo taxoon ñu ñëwoon fii ci xalifa bi muy Serigne Cheikh Bakhoum mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mor Faasa Bakhoum ñëwit ci Serigne Abdou Lahad Bakhoum mi nga xam ne moom sunu xarit la sunu wëllëre la di doomi Serigne Modou Bakhoum nekk xalifa Serigne Modou Bakhoum ak mbooleem njaboot Serigne Mor Faasa gi yëpp ñëw ziar leen jottali leen nuyoo Babacar mi nga xam ne mooy président conseil départemental bi jottali leen it ab siyaaram sàkkul itam ko ñu ñaanal ko ba liñ ko liggéey si dénk ci département bi ci liggéey mu def ci lu kawe njortam te ànd ko ak ñun ñi nga xam ne ñoo seq ak moom liggéey bi loolu moo doonoon kaddu yi bu ñu fi jógee dinañu dem Daaru Diop dem Gol bi fépp foo xam ne rek gàmmu am na fa ci commune Baba Garage ñu teg fa sunu tànk ci ndigalul Babacar Ndiaye mi nga xam ne mooy conseil départemental bi ñu ngi sant nag bu baax kilifa yi ñu fi fekk dalal nañ nu bu baax yaatal nu wax dëgg yàlla tatagal nu ñaanalit sunu président Babacar ci liggéey bi yàlla may ko ci ndam kon Babacar moom mi nga xam ne mooy sunu kilifa ñu ngi gën a ñaan sunu borom taxaw ko jàppale ko ndax ku am yéene la ku am yëg la ku am bëgg ndam la ci li nga xam ne moom lañ ko dénk kon ñun bu ñëwee teewal ko fii dañ ci kontaan lool sax ndax xam nañ ko bu baax yéeneem mooy mu ñëwaloon fi boppam waaye gàmm ku ne xam ne dafa xat loolu moo tax ñu teewal ko fi di sant nag bu baax ñi nga xam ne ñooy waa Daaru Bakhoum TV ñoom ñi nga xam ne at mu ne bu ñëwee ñooy ànd ak ñun ci ndigalul conseil départemental ñi ngi leen di ñaanal seen jumtukaay bi dem ba nekk télévision mu nekk Daaru Bakhoum TV boo xamante ni adduna bi yëpp ñoo ciy jot sunu xol sedd na liggéey bi rafet na ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di gërëm nag sunu baay Ibrahima Dieng mi nga xam ne saa su ñu ñëwee moo ñuy dalal donte fi leen dëkk nag waaye saa su ñu ñëwee moo ñuy dalal boole ñoo ko njabootam gi nga xam ne ñooy waa Daaru Bakhoum TV pour lépp luñ fiy def ñu mën koo jël jotale ko ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Babacar Ndiaye ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah أنوكسي في الأسار يا ربي والهدى لك الشكر والرضوان والحمد سرمدا ولا سكني في كونك الله والربا حاجة لقى بالذكر والشكر مغنيا على المصطفى منجود نويا صبا حجرت لقى بالذكر والشكر مغنيا على المصطفى منجود نويا صبا أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى أي الله يا رحمن يا من أخذني فسل بتسليم على خير من لبى وسرت فكلي بالمخافى وآلي وأصحابي من أجلوا ليس يصطفى له ثواب الله في كل خصوة مع القرب والرضوان والقرب والقربات يدوم الأحمال حقا وكلهم يبصر الماء زاهر الأرباب عليهم من المولى إله ورحمة كما سسوهني يا سيافي تبا ليجعل بهم يا مالكي خير مالك وطيب وسلم ومنر وتزل الأخبار دوت صلاة سلام بهم وهب لي بهم يا مالكي تي والجسبان نبس الذي قلبته فلتبدلا وجنبني الحجاب ñu kilifa yabal nu muy Babacar président conseil départemental
moom moo jiite président conseil départemental bu Bambey te yàlla dogal man ma bokk ci comme ni gàmm yi baree ci département bi moo tax mënta dem fépp mooy ñu nag yéen ñi nga xam ne kenn ku nekk fa nga féete gàmm ya fa nekk da nga fexe ba boo demee kilifa ga fa nekk nga jotali ma ko mën yoo jotali ma ko sama ziar sàkkul ma ci moom ñaan ndax bu doon yéenee ma dëkk bu ci nekk dafay ñëwal boppam waaye gàmm yi bari na lool waaw bari na lool daanaka fa mu féete rek la fa nekk mënu koo dajal moo tax mu jox nu ndigal ne nu fu ngeen dem rek na ngeen ma ziare waaleel te sàkku waaleel ma ñaan ci liggéey bi ñu ko dénk ci département bi yàlla man ko cee may ndam barke Sewul Xadim ngeen ñaane laale bu baax nag yow moom sama sëriñ nga sama ñaane leen sama sëriñ wax dëgg yàlla sama sëriñ nga sàkku ñaan bu baax daal sàkku ñaan bu baax waaw maa ngi ñaan na fu ma toll soo ma gisee soo ma gisul xam nañ ko baax Mbacke wala ñu ngi lay ñaanal Jóob li nga def ci man waaw tarkala wala la da nga baax waaye loolu ko mos a fàtte sama loolu moom du dara loolu moom du dara wax dëgg yàlla loolu moom du dara ma ko mos a fàtte ndax yéene ko defoon ci man waaw yéene ko defoon ci man bu ñu soxla waate war naa yomb lool waaw yéene ko defoon ci man yàlla xam ne fàttewu ma ko de waaw war naa yomb yéene jama amoon ci yow dëgg la toll maa ngi koy ñaan sama borom loolu tarkala nangu naa ko baax baax tarkala yàlla yàlla mottali yéene yëpp rek daraja la jox rek déwénee yàlla na jox amin amin jaay Seexul Xadim amin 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 Mbacke amin Mbacke amin Mbacke amin amin Mbacke yéen ñi ngi ñaan ci dara Seexul Xadim daal li nga jublu ca itte mu itte la loolu yàlla subhanahu wa taala defal la ci ndam te defal la ci barke ci daraja Seexul Xadim waaw lépp loolu la ci tax a jóg rek ak loo ci sàkku rek ak lu ci say mébét rek ak lu ci say yéene ak lu ci say bëgg-bëgg rek yàlla mi nga xam ne ci lépp ci moom lay gonge ko yàlla subhanahu wa taala taxaw la ci kattanal la ci sa yéene loo ci yéene rek yàlla subhanahu wa taala dimbali la kattanal la ba lay tax yéene ja lépp sotti su borom dimbali la nga am ci lu ko bu jaay Seexul Xadim barakallah yàlla mën na ko yàlla na ko def bu jaay xaaral mu tabarkalla jërëjëf tabarkalla jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf tabarkalla ñi lay doolee sant ba tabarkalla ndax li lépp maanaam ak jotal la rek waaw boo toogoon fa nga toog sax boo ñëwoon ñu wuy si la wax dëgg yàlla dëgg la loolu moom notable mu ko wax waaw waaye nag nit ki itam day am loo xam ne boo ko defee maanaam ak rafetal nga ci jublu waaye du tey ñu xam ne ñun fi ñu féete nañ fa ba faaw duñ fa mos a jóge waaw wax dëgg yàlla ñun ku sant Mbàkke rek jox nañ lépp cër jox la nga suñu kilifa waaw ci yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek waaw wax dëgg yàlla ndax suñu lépp rek sëriñ bi la waaw suñu lépp sëriñ bi lay bokkoo suñu lépp sëriñ bi lay delloo waaw kon nag ku ci sa ku ca bokk rek waaw loolu cër ba mu yelloo ci ñun dañu ko jox ngir jëmmi yàlla ak jëmmi yent bi ak jëmmi Cheikhul Khadim wax dëgg baax rek tubaarkalla yàlla mottali yéen yëpp tubaarkalla bu jaay Cheikhul Khadim jërëjëf Mbacke wala waaw jërëjëf Mbacke wala jërëjëf tubaarkalla bismillah Mbacke jërëjëf amin amin Mbacke amin Mbacke amin Mbacke amin Mbacke amin jaay Cheikh amin amin jaay Cheikh amin Mbacke amin زال شيء فإن دابين amin Mbacke أيت بسمي إني إلى بمساء وسيف السماوات وبك لهم شر ما خلق بالناس ملك الناس إلى من شر وسواس الخناس يسير لهم بي لشيء تعصر فكل من وكل ميسا لنا من شر شر ما صرف من وسار شهر وسار الخلق إنس يسير لهم بي لشيء تعصر بك سامن دم jërëjëf Mbacke yàlla fay baax tubaarkalla bismillah yaa kana hamdu أسألك أن تمد لي برب اسمك وتكون من إشاء غالي كن فيكون من خير معجد ولا تعمل أن سبل الله اللهم خش بي تقبل مني وافتح كل حين كما فتت على أولئك عبادك الصالحين بارك قادر الصباح بارك الله جرجم باكي بالا جرجم باكي أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بار ما ينبى أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بار ما ينبى مدادي وأقلامي ولوني وكلكلي وجسمي لمن لي وجالي سوى الوهبان مدادي وأقلامي ولوني وكلكلي وجسمي لمن لي وجالي سوى الوهبان نويت له شكرا كثيرا كما ما جنابي واسفي يوم الجوى الأخبار لا جل سكري سداني بفلي وجاي الذي مليلو سالني أدبار لا جل سكري سداني بفلي وجاي الذي مليلو سالني أدبار هذه لا
داري سلام التي بها أناجي بالسكر الذي طيب القلب نفع عني الشيطان ولا بكيدي واقي نجاة منه من أمتي دبا كفاني حفيظ خير مانع هنا سكوكا ووسواسا وأني إذا سبا نويت رجوعا ذا صلاة مسلما على المصطفى الماء الذي اختاره عباد صلاة وتسليم على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفع الأحباء يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه ربنا في سلكفا كفار رحيم شكور أرتجي منه رفعه إليه مكاتبي واكبني ربا رحيم شكور أرتجي منه رفعه إليه مكاتبي واكبني ربا. waaye di la jottali ziaru président conseil départemental Babacar Ndiaye moo jiite conseil départemental bu Bambey yàlla dogal man mi nag ma bokk ci conseil yi comme ni gàmmu gi baree ci département bi rek moo tax munta teew fii mu ne woon nag yéen ñi nga xam ne yéen a fa féete kilifa yëpp na ngeen fa dem ngeen sàkkul ma fa ñaan te jottali ma sama ziar waaw te xam ni yéene moo doonoon ñëw ba saafonte ak yéen ndax moom moo jiite conseil départemental bi te yella na kenn ku nekk ci yéen ci kilifa yi fi nekk mu ñëw saafonte ak yow waaye ku ne xam ne gàmmu gi programme bi xat na bari na loolu moo taxoon mu ne ñu yéen ñi fa féete te bokk ci liggéey bi bu ngeen fa teewee ngeen sàkkuwaaleel ma ñaan te ziareel ma sëriñ bi bu baax a baax a baax waaw ngeen ñaanal ko bu baax ba liggéey bi ñu ko dénk yàlla may ko ci ndam ci barke Seexul Xadiim barke Seexul ne jërëjëf saa ko ñaan bu baax waaw jërëjëf yàlla na ci defal ndax adduna moom doo yàlla sosee jamono ba fi ñu toll ñii dañuy yor say si ñuy yore wàllu lislaam wallaay dëgg la batin sax moom yàllaa ko yorul boppam waaye nag day séddee ñee say ñu jox leen wàllu lislaam ba ca biir nag moom moo xam waaw dëgg la jow dañ koy sant ci loolu jërëjëf jow waaw ndax ak yëg la dëgg la wallaay noo bokk dëkk bi dëgg la xëy na man sax dëkkuma fii dëkk bi waaw waaye nag ci daara ji la te fi lay gàmmoo si waaw ndax ñu sama yu jógee ba tey maa fi nekk di fi gàmmoo si waaw man maa nga dëkk ca Saloum maa jéegi new daal waaw foofu laa nekk waaw nag loolu moo ngi ko ci sant bu baax di ko delloo ci sant waaw man sëñ Bas mi moo ma daan jàngal xam-xam sëñ Bas alxuraan mi waaw moo ma daan jàngal xam-xam waaw daan jóge fii ci paas bi ñëw ci moom mooy jàngal xam-xam moo tax fu ma ko gisee dama naa ko yow sama sëriñ nga xam naa du ko nungu sax waaye toujours loo ak ma ne ko yow sama sëriñ nga wax dëgg yàlla ndax dafa am loo def ci man loo xam ne du ma ko fàtte waaw taxawaay bi rafet na lool sant bu baax ndax dafa barab bi dafa xat amaana yéen a ngi war a dem feneen gis nga nit bu mënuloo wax ndax bu ñuy wax leneen gàllagul nañu waaw kon mel na ni xat yi yéen a ngi ci biir waaye may fekk ngeen ma ci biir waaw kon nag noo ngi ko ci sant baax te di ko ñaanal yàlla waaw ndax yëf yi moom ci loxol yàlla la ne ki gën ci nun ak ki mu gën ci moom yàlla na ko ci yàlla jàppale waaw te defal na ko ndax loolu rek moo nay jëriñ ndax réew mi moom noo ko bokk te il faut am ku féete fee am ku féete fee waaw bu ñu yàlla féetalee fii nag moom féetale ko fële ndax moom fa mu féete moom day soppi ko ñun nag fii nag suñuy mag lan fi wutu suñuy mag wutu suñuy bàyyi loolu moom du soppi ko waaw yow mi loolu fa nga ne loo bokk fee que suñu abi bu nga dëkk la nga cër ba nga fa am lu soppi waaw ba foofu magee yaa fay ne kenn lu looy xëccoo lu looy wote waaw moom nag li muy yor lu ñuy xëccoo lu ñuy wote la ndax adduna la waaye adduna mooy seet ki ko neex mu teg ko fi yàlla na ko yàlla jàppale mooy te déggale ko ñi nii ba yéeneem mu mën koo def waaw ndax loolu rek mooy li am solo waaw seet suñu borom tànnal nu fu ne ka fa ne wéete waa adduna ga suñu borom defal nu muy koo xam dana déggoo nit ñi te dana na amal njëriñ it nag waaw ndax ku ñuy tànn ku ne ña la tànn bu dee sayir dañoo bëgg ci yow njëriñ mbaa loo leen defal mbaa lu leen waxal waaw te yooyu yaa rek moo ci am kon nag yàlla na ko ci yàlla dimbali ba loolee ñu yaakaar ci moom suñu borom defal ko ci ndam rek waaw ci barke sëriñ bi waaw jërë ngeen jëf ñu ñaanante jërë ngeen jëf waaw amiin طول لنا عمرنا شهد لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للشارعين من خير حسبي صدور لكن خيول يا من أجاب من استجاب barke sëñ Tuubaa barke mag ñu baax ñëpp rek mag ñu baax ñoom ñëpp ngi waaw jërëjëf sëñ Ndumbe ngi sëñ Massamba comme moo jiite liggéey bi da ciy war di teew waaye xam nga gàmm moom daanaka fépp dëkk yëpp la am moo tax département bi nag gàmm yi bari goo xam ne mënut a maasale fépp moo taxoon mu ne ñu woon yéen ñu bokk ak man liggéey bi kenn ku nekk fa nga féete boo demee ci gàmm ga kilifa ya fa nekk xalifa yi nga siyaaral ma leen tàkkul ma ci ñoom ñaan moom lañ doon joxal noonu jóge daaru baaxum ñëw fii waaw yow nag sunu wëllëre nga bu yàgg yaakaar naa te liggéey bi ñu nekk dara umpale ci te it foo tollu yaa ngi nu ciy ñaax ak dinu ci ñaanal moo tax ñi ngi sàkku ñaan ci président Babacar mi nga xam ne mooy sunu kilifa ci département bi ngeen defal ko ñaan bu baax ba liggéey bi ko askan wi dénk mu def ci lu kawe njortam te lépp di njariñul gox bi waaw ñu ngi ci sàkku ñaan bu baax daal ñu ngi ci sàkku ñaan bu baax a baax incha allah rabbi waaw waaw léegi suñu xol sedd na lool ñëw fi ñu ngi am mbégte bu baax te di sant di gërëm te xam daal lépp nag lépp yow am te gis nañ taxawaay bi nga taxaw ci suñu biir ci suñu diggante te lépp nag maanaam mooy maanaam mañ na ak maanaam ak démb rek kon nag ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala fi nga nekk suñu borom dafa nañ ko seen jot bëgg Xaadim Mustafa ndam li nga bëgg ci maam fii koo xam ne li ma bëgg yàlla defal tey Cheikh na am Bamba ku ko seet na ci lool ndax taxawaay bi rafet na lool waaw te taxawaay bi rafet na lool lépp loo nekkaal bu nga déggee incha allah dañ ci taxaw jàpp ci kattan ndax moom xam nañ fi ñu féetee ñu xam nañ fi ñu féetee incha allah yàlla sama xel maa dal waaw moom Babacar xel maa dal sa yàlla dinañ ko ñaan incha allah taala ci daje borom bis bi ñu jëm ni ba lépp lu ñu bëgg rek ñu am ci kaw su jot day Cheikh na am Bamba incha allah bi jërëjëf tawakkal waaw اللهم صل على محمد رب الناس ملك الناس لا اله الا هو لهم بلا شيطان صرف مكسب الخديم مكسب النبي دفل بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين الحمد لله له السماوات والارض وجعل الحمد لله كل حال الحمد لله صبر طويل لنا امرنا وسهل لنا ابدا وافتح لنا كنت بسم الله اللهم اني اياك نعبد اياك نعبد اياك نعبد